أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله عز وجل بها تنال سعادة الدنيا والآخرة. mbokk yi ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ko yeyoo di seede ni amul benn buur bu nu war a jaamu ci dëgg bu dul suñu borom subhanahu wa taala, di seede ne Muhammad ibn Abdullah mooy yonentu yàlla bi suñu borom subhanahu wa taala yónni ngir mu xettali nit ñi jubal leen ci yoonu njub. yal na ko yàlla dolli xéewal ak ay saxaabaam ak ñooñam ak képp koo xam ne topp na leen ba keroog bis penc. ginnaaw loolu mbokki jullit yi, maa ngi leen di dénk sama bopp ragal yàlla subhanahu wa taala, ndaxte ragal yàlla mooy cosaanul am texel àdduna ak loolu alaxira. ci ragal yàlla ci la nit mën a amee texe fii ci àdduna, ci la ko mën a amee itam alaxira. ragal yàlla nag mooy nga jaamu yàlla teg ko ci leerug yàlla subhanahu wa taala. leerug yàlla mooy njubam gi, alquran ak wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ji wér ji, di ko def ba noppi ragal yaakaar ci yoolub yàlla subhanahu wa taala. nga bàyyi itam mooy yàlla teg ko ci tegtal yu leer ci leerug yàlla subhanahu wa taala, muy lépp loo xam ne alquran teg digle na ne wane na ne ak mooy la, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ak mooy la, ñu moytu ko. li ngay def nga teg ko ci xam-xam, teg ko ci dalil, teg ko ci leerug suñu borom bi, ba noppi boole ci ragal itam mbugalum suñu borom subhanahu wa taala. mbokk yi, nan xam ne bokk na ci mbir yi ëpp solo yi nga xam ne jullit bu nekk war na ko xër ci am ko. yaakaaral ko boppam, yaakaaral ko waa këram, yaakaaral ko ay doomam, yaakaaral ko alalam, yaakaaral ko itam képp koo xam ne mbokkum jullitam la barke. loolu ñuy wax albaraka. def naa barke sax baat bi moom la wolof jël tudde ko barke, ñoom yeneen xeet ya itam albaraka lañ koy wax. barke nag am mbir la moo xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo koy def ci lu ko neex. suñ borom tam moo ko moom ci loo xam la nekk, mooy barkeel lu ko neex, barkeel fu ko neex, mooy barkeel tam waxtu bu ko neex. waaye ci barke ci la nit mën a amee dalug àdduna ak boog alaxira. ci barke ci la nit ki mën a bànneexoo ci alalam. ci barke ci la nit mën a amee wér-gu-yaram goo xam ne dina ci yëg ak texe. ci lay amee itam cawarte ay cër yoo xam ne dana nangul yàlla subhanahu wa taala. am na ñoo xam ne am nañ wér-gu-yaram mais seen cër yi barkeelul, ndaxte bu fekkee am nga wér-gu-yaram tabaarakallah say cër mat na mu war a mat, amoo benn coono, amoo dara loo yëg ca taxul nga mën a jóg fajar julli, waxantumaa nag di jóg lu jiitu fajar ngir mën a naafila, waxantumaa nag di def ay sunna ak farata yi. kon kooku cër yi amul barke. même bu fekkee cër yi yaatu na rëy na mi ngi fàggu xëy na ci àdduna, waaye amul barke, parce que barke mooy cër yoo xam ne dafay fàggu àddunaam fàggu àllaaxiraam. loolu mooy barke ciy cër. ñu bëri itam am nañ alal, mais barke suñu borom deful ci alal ca alal ja barke, moo tax daanaka duñ ci ko jariñoo ci loo xam ne lu leen jariñ ci àdduna lay doon ak àllaaxira. waaye ñu ngi koy financé ci yoo xam ne ëllëg ci biir musiba la leen di jural ak toroxtaange ak mujj ñaaw wal iyaazu billah. kon barke lu am solo la, nit ki lu muy ñaan na ci boole ñaanaale barke. barke ne comme ni ma ko waxee xéewal la goo xam ne suñu borom moo ko yore, moo tax suñu borom wax ci alquran maa yaftaxi llaahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha. suñu borom nee na lépp loo xam ne yàlla moo ko ubbil nit ci xeetu xéewal, ci xeetu barke, nee na amul kenn ku ko mën a sakk. wa maa yumsik fala mursila lahu min baadi. képp koo xam ne tam suñu borom daf laa sakkal buntu barke ak buntu yërmaane, kenn mënu ko ubbi ku dul suñu borom. wa huwa al azizul hakim. kon moom barke moo koy joxe tam
ku ko neex suñ borom nag negam moom barke noonu la barkele leen ci ay jaamam am na nit ñoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala def ci ñoom barke te bokk na ci ñi ci ëppale yonent yi yàlla yi alayhimu salaatu wasalaam ak képp koo xam ne yaa ngi leen di roy moo tax suñu borom wax ci alquran wa ja'alani mubarakan aynama kunt bi muy wax ci Isa alayhi salaam ci làmmiñu Isa dafa wax ne suñu borom moo ma def ma nekk ku barkeel fu ma mën di nekk barke boobu nag day feeñ ci jukkaam ji rafet nit ñi di ko roy xam-xamam boo xam ne mi ngi tegu ci lu ko yàlla subhanahu wa taala di wax yu mu koy jaagale nit ñi di ci mën a jëriñoo di ci mën am texe àdduna ak goog àlaxira loolu barke la suñu borom itam wax ci alquran walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamai wal ard bu fekkoon waa dëkk yi danoo gëmoon yàlla subhanahu wa taala ragal ko suñu borom dana leen ubbil ay bunt yi barke ci asamaan ak ci suuf gis nga buntu barke la suñu borom subhanahu wa taala jëfal ko foofu ndaxte alal ju bëri bu ànd ak barke itam amul njëriñ nee na kon suñu borom dana leen ubbil bunt yi barke ci asamaan ak suuf waaye nag danoo weddi moo tax suñu borom jàppee leen la nga xam ne moom lañ doon jëf kon barke daal kenn mënu koo am ci lu dul topp yàlla subhanahu wa taala ak topp ngërëmam ak sori lépp loo xam ne mooy ko la wala muy bàkkaar ñaari melokaan yooyu nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala tudd itam ci la nit mën a amee barke muy ngëm yàlla gu ànd ak ragal yàlla ngëm yàlla nag xam ngeen ko buñ ko waxee mooy bi ci gën a fees wala gën caa rëy mooy juróom benn ponk yi nga gëm yàlla subhanahu wa taala ñu ko war a gëmee gëm ay malaakaam gëm ay téeréem gëm yonent yi mu yónni gëm bisu penc gëm itam dogal bi yàlla bu neex beeg bu naqare bi gëm itam li nga xam ne moom la ñuy wax shu'abul iman yépp ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ngëm yàlla mat na juróom-ñaar fukki xaaj ak juróom-ñeent wala juróom-ñaar fukki xaaj yu topp bi ci gën a màgg mooy laa ilaha illallah muy am pas-pas bu leer pas-pas bu wéetu yàlla bu leer boo xam ne du bokkal ak suñu borom subhanahu wa taala kenn bi ci gën a néew mooy nga romb luy waaj a lor nit ci yoon moo xam dégg la wala bant la wala lu mu mën di doon nga toppale ko ci yoon wa loolu sax ci ngëm yàlla la bokk suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kersaatam ci ngëm yàlla la bokk wal xayaau shu'batun min al iman kon yooyu lu ci nit mën a gën a bëri ba tey sa ngëm yàlla di gën a bëri sa ngëm yàlla di gën a rëy sa ngëm yàlla di gën a mat sa barkeetam di gën a màgg di gën a bëri nit ñi kon foofu la ñuy rawantee ci barke ci am barke ku ko ab xolam gën a dund ci ngëm yàlla moo la ëpp barke fii ci àdduna moo la koy ëppalee itam ëllëg kon ku bëgg barke daal bu fekkee da nga ko bëggal sa bopp wala nga bëggal ko sa waa kër wala sa alal na nga jublu ci yàlla subhanahu wa taala ci di ko jaamu moo tax jëf yu bëree bëri suñu borom da koy ful ëllëg yawmal qiyaama gis nga sarxe boo sarxee benn suñu borom da koy ful ba mat juróom-ñaar téeméer mën na ko ful sax lu jiit lu ëpp loolu ak yeneen yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo koy barkeel lépp lu aju ci jaamu yàlla rek bu fekkee dañ koy def ca nañ ko war a defee mu dëppook alquran ak sunna yooyu jëf day nekk jëf ci barkeel ak lu mu tuuti tuuti moo tax Abdullah ibn Mas'ud daan wax naan jaamu yàlla gu tuuti yu tegu ci sunna moo gën jaamu yàlla gu bëri goo xam ne ci bidaa la tegu ba ci jaamu yàlla yi sax barke da ci feeñ ndax jaamu yàlla goo xam ne dafa bëri waaye lépp teguwul ci dara teguwul ci sunna ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waxi suñu borom du ko nangu moom bañoon koo def ñoo yem wala ba mu ak bàkkaar moom nga cay amee waaye lu mu tuuti tuuti ci dëppoog alquran ak sunna suñu borom da koy ful yokk ko ba mu barkeel kon ku bëgg am barke na nga jublu ci yàlla subhanahu wa taala di ko jaamu te na mu ko bëggee topp ay ndigalam bëri loo koy tudd di zikkar lu bëree bëri di ko sàbbaal lu bëree bëri di jàng téereem bi lu bëree bëri tey wattu julli juróom ak mbooleem julli sunna yi topp itam lépp loo xam ne topp yàlla la suñu borom subhanahu wa taala digle comme topp say waajur ak rafetal jëmale ci ñoom jokk sa mbokk rafetal jëmale ci nit ñi lekk lu xalaal lu lew moytandiku lépp loo xam ne lu xaraam la bañ ko lekk bañ ko dugal sa alal moytandiku ay bàkkaar moytandiku lépp loo xam ne dafay merloo suñu borom subhanahu wa taala ndaxte bàkkaar yi dafay far barke da koy wàññi suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci yenn bàkkaar yoo xam ne day far barke mi ngi ciy tudd riba suñu borom wax ne yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat suñu borom day far riba li naroon a nekk ci riba ci yokkute suñu borom da koy far ba du amati njariñ ba noppi nag sarxe moom da koy yokk moo tax ku gën a ëpp looy sarxe suñu borom di la gën a ubbil bunti wërsëg gën laa barkeel tam da nga xam ne moo def ci sa wërsëg
yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ki nga xam ne dafay jaay ci sukkandiku ci giñ rek bu ne laa lii ñaata lay jar nga ne nangam bu ne laa wàññil nga waat ne nangam laa ko jënd ca loolu nekkul dëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu de mën naa jarloo marchandise waaye nag day far barke ba ca nekk boo ko même boo ko jaayee itam barke du ci am ca alal jooju barke boobu nag ñenn ñi mën nañ ko mën a comprendre mën nga ci am bénéfice bu bëree bëri waaye bénéfice boobu mën naa am mu war a lor yoo xam ne dana yóbbu lépp wala mu yóbbu sax lu ko ëpp moo xam xeetu feebar la bu mu lay nattoo wala yeneen yàqu-yàqu yu mu la nattool wala mu nattloo ko sax ci say doom yi nga xam ne ñoo ko lekk ba ëllëgi ci biir nan war a mel duna mën a mel duna mel bokk naa tam ci li nga xam ne dafay far barke di ko yàq feeñ wax lu dul dëgg ak wor wuruj ak lépp loo xam ne yu demee ni ki noonu la waaye bokk naa tam ci ñi nga xam ne dafay yokk barke day xëcc barke di ko indi wax dëgg ak rafetal jëmale ci nit ñi ak wax ju rafet yoo xam ne dafay tegu ci sharia ak bu dëggu ak lépp loo xam ne jëflante bu rafet la yooyu ay mbir la yoo xam ne dafay yokk barke bokk naa tam ci mbir yi nga xam ne dafay yokk barke di teel a xëy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na buurika li ummati fi bukuriha suñ borom dafa barkeelal sama xeet teel a xëy ga maanaam li sës ci fajar loo ci liggéey ñaanal liggéey bu barkeel lay doon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu fekkoon wàkkil lu ngeen ci yàlla subhanahu wa ta'ala ni ngeen war a wàkkiloo ci moom kon dana leen wërsëgal comme ni muy wërsëgale picc yi nan la ñuy def dañuy teel a xëy lool buy fajar ñuy xëy bu ngoon jotee ñu daal di delluwaat fa nga xam ne fa leen jóge woon te bu ñu xëy dañu xiif lool waaye bu ñu wàcc dañu fekk ñu suur këll kon loolu dañ ciy dégg ne itam teel a xëy lu am solo la amma di nelaw waxtu yooyu nga xam ne mooy waxtu yi fajar ginnaaw fajar loolu ab jullit waru ko def ndaxte yaa ngi nelaw waxtu woo xam ne waxtu barkeel la te loo ci def suñu borom subhanahu wa ta'ala da koy ful da koy barkeel kon daal teel a xëy bokk na ci li nga xam ne day xëcc barkeel di ko bicc bokk naa tam ci yi nga xam ne day xëcc barke jihaad ak sa nafs ci bàyyi lépp loo xam ne bànneex la bànneex boo xam ne dëppoo ak lu suñu borom subhanahu wa ta'ala bëgg bokk na ci itam rafetal looy def lu nekk nga rafetal ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dafa bëgg kuy def ab liggéey nga rafetal ko ba mu rafet inna allaha yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqinahu suñu borom dafa bëgg kuy def dara nga def ko defin wu rafet gis nga loolu dafay feeñ sax ci nit ñi bu fekkee nit ki dafa nekk ab tailleur boo xam ne kum ñawal ñëpp ne est-ce que kii day ñëw bi tabarakallah kenn daa ko ñëw da ngay gis ne client am day gën a bëri bu fekkee ab maçon laa tam bu tabaxee ñëpp yéemu ci ay client am day gën a bëri niki noonu bu ne ab jaaykat boo xam ne kum jaay sa xol sedd ay client am day gën a bëri kon loolu barke la xëcc la dafay xëcc barke ñel nit ki bokk naa tam ci li nga xam ne dafay xëcc barke di ko yokk di jublu nag suñu borom subhanahu wa ta'ala di ko ñaan barke ndaxte suñu borom subhanahu wa ta'ala moom barke dañ ko war di ñaan nag kon mu may ñu barke suñ bopp may ko ci suñu njaboot may ko suñu alal may ko suñu doom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ñaan daan wax naan allahumma barik lana fi asma'ina yow yàlla nga barkeel suñu dégg ba suñu dégg gi bañ a yàqu mukk ba ni ñu génn àdduna bañ a am benn tolof wa absaarina yow yàlla nga barkeel suñu gis wa azwaajina yàlla ngay barkeel tam suñu soxna wa durriyaatina yàlla nga barkeel tam suñu njaboot wa quwaatina yàlla nga barkeel tam lépp loo xam ne kàttan la ci ñun da nga ko barkeel gi mooy nga desal ko ba keroog suñu bis bi egsi loolu yonent bi sama sam da ko daan ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala am na béréb yoo xam ne daf caa def barke am waxtu yu mu def barke loolu nag jagleeg suñu borom subhanahu wa ta'ala te suñu borom mooy jagleel ku ko neex lu ko neex ci barkeem ak barak ak xéwalam bokk na ci waxtu yi barke yi weeru koor weer la wax ne dafa barkeel suñu borom subhanahu wa ta'ala tudd na ko ci alquran wax ne léppam barke la bokk na ci itam laylatul qadr mooy guddi gi gën a barkeel ci guddi yi ndax genn guddi goo xam dafay remplacer juróom-ñetti fukki at ak juróom-ñeent yu topp juróom-benn weer bu fekkee suñu borom nangu na jaamu ga nga ca def day tolloog jaamu yàlla ku dund juróom-ñetti fukki at ak juróom-ñeent yu topp juróom-benn weer yoo xam da koy jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala nangu ak jaamu kon loolu guddi gu barkeel la bokk naa tam ci béréb yu barkeel yi al masjidul haram muy jàkk jooju ñuy tuddee al masjidul haram nga xam ne moo nekk ca Kaaba ga génn julli goo ci julli am nga téeméeri junni julli bu fekkee dañ ko comparé ak faneen fu ñu ko jullee fu dul foofu kon loolu barke la
ak itam al masjid nabawi muy jàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn julli boo julli mi ngi toll ak junniy julli yooyu jullee faneen fu dul moom. bokk na ci itam al masjidul aqsa muy jàkk jooju nga xam ne moo nekk fële ci Palestine ci yahud yi teg seen loxo fan yi yàlla ko yàlla génn ci seen i loxo ca delloo ko ci loxo jullit ñi foofoo itam suñu borom moo ko barkeel wax na ci alquran alladi barakna hawla ñun ñoo barkeel jàkk jooju barkeel la ca wetam. am na xadis bu ci ñëw itam ne julli ci benn julli day toll ak juróomi téeméeri julli yooyu julli feneen fu dul moom. ni ku noonu bépp jàkka bu nekk ci kaw suuf suñu borom subhanahu wa ta'ala dafaa def barke jàkka yi ñooy béréb yi gën a barkeel ci kaw suuf mooy béréb yi suñu borom subhanahu wa ta'ala tam gën a bëgg ci kaw suuf. bokk naa tam ci yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa ta'ala da ko barkeel ndoxum zamzam yàlla subhanahu wa ta'ala moo ci def barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne zamzam lima shuriba la ak yeneen mbir yu bëree bëri yoo xam ne suñu borom subhanahu wa ta'ala moo ci def barke. waaye barke yooyu nga xam ne moo am ci place yooyu wala ci waxtu yooyu wala ci mbir yooyu kenn mënu caa am dara lu dul bu fekkee da nga faa def loo xam ne dafa nekk topp yàlla gu dëppoog na ko suñu borom subhanahu wa ta'ala bëggee. waaye bu fekkee da nga faa dem di fi def loo xam ne dëppoo nag suñu borom subhanahu wa ta'ala bëgg itam barke boobu doo ci mën a am. nit ki nag bu demee ba amul xam-xam réer tasaaroo léeg-léeg mën naa jot ci béréb wala ci béréb yoo xam ne day jot ne barke nga fa ci fekk barke nekku fa wala mu jëfandikoo ay moyens yoo xam ne defe ne nag ku ko jëfandikoo am ci barke ci fekk moyens yooyu ku ko jëfandikoo doo ci am barke waaye contraire bi nga ciy am. li ciy joxe misaal rek xadis bi nga xam ne moom lañ tudd ca al imam Tirmidhi génne ko ci téeréem ba benn saxaab bu neex Abu Waaqid al-Laysi nettali ko nee na dañoo mas a génn ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm Xunayn béréb la bu nekk ci diggante Makka ak Taif. nee na jamono yooyu nag dañu doog a dugg ci lislaam xam nga loolu mi ngi nekk rek ci ginnaaw fatxu Makka ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubbee Makka ba ña fa nesoon ñëpp ci nekku noonu ay jullit dugg ci lislaam waaye xamagul lu bari ci lislaam dañuy doog a dugg rek ay tuubin yu bees la ñu ànd nag ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a dem xeexi Taif ngir Taif tam war a dugg ci lislaam war ko ubbi ji bi ñu demee ba ci yoon wi ñu romb genn garab gu rëy goo xam ne ci seen i aada ñoom ci ba ñuy nekk ay ceddo bu daan fa romb di xeexi dañuy dem toog ci ron garab googu lu yàgg jël seen i ngànnaay seen i jaaseeg seen i xeej wékk ko ci kaw garab googu jot na ne loolu daf leen di jox barke. looloo tam mën naa am ci yeneen façon fi nit ñi ci jamono ji am jamono yoo xam ne dañuy jot ne il faut ñu dem ci dëkk sàngam wala dañuy dem ci place sàngam toog fa am diggante. nee na ñu daal di dem ba njubee garab googu ñu daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow yonent bi ndax doonu utul garab bu mel nii nga xam ne moom la ceddo yi daan jaar di fa uti barke doonu utal garab bu nu mel ñu itam ñu mën faa toog mën faa ut barke comme ni ko ñii amee yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di mel na ku jaaxle mel na ku tiit daal ne allahu akbar ci beneen riwaay bu mu wax subhanallah yéen de maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne moo yore sama bakkan ne wax ngeen comme la waa banu Israël waxoon Moussa ba ne ko utal ñu yàlla ju ñu jaamu comme ni ko xeet wi amee ndax ñoom tam boobu bi leen si borom subhanahu wa ta'ala musalee ci Firawna danoo romb aw nit ñoo xam ne dañuy jaamu xërëm ci yàlla yonent yëpp daf leen a yónni ngir ñu jàngale pas-pas bu leer ak tawhid ak tere nit ñi ñu jaamu keneen ku dul yàlla subhanahu wa ta'ala moo xam xërëm la wala leneen lu mën di doon ñoom ñu romb loolu mel ne danoo fàttali leen Moussa subhanahu alayhi salaam dinañ leen jàngal ci tawhid ak pas-pas ñu mel ne danoo commencé waat di xemmeemaat ak kéefër naan ko defalal ñu ab xërëm bu ñu jaamu comme ni ko ñuy amee Moussa daan na leen innakum qawmun tajhaluun yéen de nit ñu réer ngeen kon bokkaale ku koy def rek ku réer ngeen ak loolu nuru ku am xam-xam waaye ku réer ngeen parce que bokkaale mooy tooñ gi gën a rëy gun tooñ yàlla subhanahu wa ta'ala yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ciy teg ne la tarkabunna sanana man kaana qablakum da ngeen mës a toppi de yoonu ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon ci yahudi ak nasaraan yi ci mooy yàlla ak bokkaale yàlla ba kenn dut leen mën a xàmme te loolu defe naa ne bokk na ci mu'jizaat nabi sallallahu alayhi wasallam ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon mu nekk ay kawteef yoo xam ne dem nañ ba teg suñu bët ñun yonent bi ba mu koy wax booba loolu mënoon naa jaaxal saxaaba yi ndax bëriwul woon waaye léegi defe naa ne jaaxalatul kenn nit ñi woote woon ci xeetu Muhammad lan bokk ba noppi di def loo xam ne bokkaale la xadis bi buñ ko seetloo danañ gis ni ñetti njuumte mi ngi ci njuumte yooyu yëpp mi ngi aju ci naka la ni amee barke bokk na ci dem gi nga xam ne màggal gi màggal garab ak garab goo xam ne jot na ne boo ca toogee daa am barke bu cay juddoo te màggal googu
yàlla rek subhanahu wa taala moo ko yeeyoo parce que kenn wut màggal dara yenn màggale ni ku dul yàlla subhanahu wa taala ñaareel bi toog gën bëggoon a toog ca barke ca ron garab googee ngir ut barke loolu tam njumtale ndaxte amul ci dalil amul ci tegtal kenn warta dem ci benn béréb di fa sàkku barke ci amoo ci dalil ci alquran wala sunna comme béréb yooyu ñu waxoon léegi ñetteel bi wékk gën ci wékk seen i garab defe ne seen i ngànnaay defe ne bu wékk googu day tax ñu am ca barkeel day tax mu barkeelal ngànnaay yooyu yëpp ay njumte la yoo xam ne feeñ na ci xadis boobu waaye itam feeñ na ci xadis bi ne jëf jooju dana mas a am ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca tàmbali naa am kon njumte yooyu li koy waral mooy ak réer ak sori diine l'islam ak njàngalin wu wéram wu tegu ci alquran ak sunna moo tax Abu Waaqid al-Laysi bi mu nekk la xadis bi utal na boppam ngànt ne kunna xudasaau ahdin bi kufr ñun de jamono yooyu danoo nekkoon ay tuubin ñoo xam ne dañu doog a dugg ci l'islam moo tax ñu def loolu waaye ba demee ba l'islam am doole ban xam l'islam xam pas-pas bu leer lan daal di bàyyi loolu xalaatatuñ ko sax kon jullit boo xam ne da ngay woote jullit bu fekkee jullit gi ngay woote woo dëggu na ci yow te nga jàng ko nan ko war a jàngee dégg ko nan ko war a jàngee nan ko war a déggee sa xel du xalaat di ut barke wala nga koy yaakaar ci foo xam ne amoo ci tegtal ci alquran wala sunna kon daal ci topp yàlla rek ci la nit mën a amee barke ndax barke lépp ci loxo yàlla yàlla rek moo mën a joxe barke du leneen loo xam ne nit da koy jot ci ak nu mu ko mën a jotte moo xam ci béréb la ko jot wala ci nit wala muy dem ci ab xabru di ca raay wala mu cay tibb ci suuf wala udlu ay dogak yu kenn xamul yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne nekkul mbir yu mën a joxe barke waaye li mën a joxe barke mooy topp yàlla subhanahu wa taala ak sàkku barke ci béréb yooyu nga xam ne moom lañ tuddoon wala melokaan yooyu nga xam ne moom lañ tuddoon ci yi nga xam ne mooy maye barke allahumma inna nasaluka alhuda wa tuqa والعفاف والغنى اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن نفس لا تشبع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع اللهم إنا نعوذ بك من درك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء ومن الحور بعد الكور اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وقوموا إلى صلاتكم